auzu billah bismillah ina waliyallah. Salaamaaleykum sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen joxaat seen wàccuwaay teg ko fa ma ko daan teg di ñaan yàlla kàddu yi bu rotee mu jëriñ ma man mi ko wax ba noppi waaye mu jëriñ sénégalais yi ñu jàkkaarloo. Madame la ministre li ma wax démb en commission mooy man Mame Diarra Fam mii dafa am ay doomu aadama yoo xamante ne dama dëkk ak ñoom yàlla may leen ay njaboot te xale du dara. Bassirou Sarr 31 ans di tailleur, Khadim Ba 21 ans ak bërki démb Modou Gueye mi ñu ñàkk ci ginnaaw raay nord ci manifestation. ma ne la madame la ministre man Mame Diarra Fam day saa yu ma yeewoo su ma doon ragal du ma génn sama kër ndax saa su ne mbandaar yi mu toog ca Amérique yaayam liggéeyalu ko dara ndax amul liggéey mënta ñëw Sénégal. mbandaar yi mu toog ca Canada amul yaay kenn juru ko ñu ne Mame Diarra Fam donnez-moi sa tête pour 50 000 euros. man la madame la ministre am naa 50 000 euros li ma la may xam nga ci dara. maa la daloon Italie man duma mandaari fu ma mës a yendu damaa xëy fu ma mës a yendu salaire ma fa bàyyi maa bokk ci jéeg ji teel a xëy di guddee wàcc bu weer dee ñu laal 6 000 euros Alioune Gueye nii ci saal duma benn mandaari bu def këram ñooñu loo leen bëgg a def da nga leen a bëgg a baax wala ñi nga xamante ne bu ñu yeewoo suba teel dañuy musóoru sëñ Muntaxa wala ñu jël Seex Maay Ñas mu baax mi caricaturé ko wala ñu fekk maam Limaamu Laay mii ci Yoof ñu teg ko lu ci lu yoon dañ leen a bëgg a baal nga ni ma le pardon invoquer le pardon man ma ni la je veux la vérité man kat jàpp naa ne loi bii fii ma taxaw tey su fekkente ne genn gor war naa jàpp ni war na koo wote man ci laa waroon a bokk xam nga lu tax madame la ministre damaa ñam kaso xam luy kaso te ma fa dugaloon bu leen ko fàtte waaye nag dama am que ni tey di ma convaincre madame la ministre pour man ma mën a am ñu ma jàppale fii ci salle bi ngir génne jëmm ju baax ji ci ginnaaw Cap Manuel di nelaw parce que loolu nag Sénégal moo ñu ciy xool ndax jàpp naa ni tey ñi demoon kenn mënatu leen a dab bakkan kenn du ko fay madame la ministre direct kenn du ko fay waaye xanaa yaayi doom yi di jooy ku ci nekk di la woo naan la Mame Diarra Fam jàppale ñu loi bi bu jàll ku nekk di woo fii député yépp lañu woo xanaa di ngeen leen tegal seen loxo loo xamante ne bu ñu merul sax dégg mas madame la ministre dama jàpp ni am na koo xamante ne mi ngi toog ci biti yor ordinateur am naan taal leen Sénégal pourtant bu ngoon jotee moom ñaari jéeg a may fana wala ñett am na ku taxaw fii xëy na ci perchoir bi ne loi bi bu jàll bu ngoonee moom jéeg a may fanaan waaye Ousmane Sonko mi nekk ci Cap Manuel bu ngoon jotee ñaari jéegam yi dañuy toog ma jàpp ni loi bi bu fekkente ne am na njariñ ci Sénégal war nga ñoo wax yow madame la ministre ay garage yu tax gor yi nekk fii kenn ku ci nekk mën a bës sa xol boo génnee jàkkaarloo ak mbooloo mi ni leen man day bugguma ko woon a wote waaye nanga ma tax man nag ba fii ma toog di wax ak yow la ma waxoon démb laa wax tey pël mangaani laa nan jekki iyo nan maa ngi iyo man gisaguma lu mën a tax ma war a mën a xëy na jël sama courage à deux mains voter loi kon madame la ministre on vous attend sur des explications plus explicites plus claires par rapport à la population sénégalaise qui nous attend waaye na ngeen sóoraale ni xale yi ci kaso bi sonn nañ de xale yi kaso bi am nañ naqari de xale yaa ngi nii xale yi ci kaso bi ku sa honneur jaral fii nga bàyyi doomu jàmbur ci kaso bi te yaa waxoon ba woo leen ñu génn ci mbedd mi yaa ngi tooñ xale yi bëgg nañoo génn sonn nañ ku ci génn nga xam ne xale yi feebar nañ wopp nañ dañoo am problème maa ngi ñaan Sénégal ñu comprendre ñenn ñi di ñaan yàlla jàmm sax Sénégal man nag maa ngi toog en observation jërëjëf. Merci.
La Monsieur le Président, may nuyu sama collègue député yëpp di